ayca ni ko Omar Faye waxee noonu la Weer Wi TV ak Tivaouane 7 TV ñu ngi fii si stade Amadou Barry bu Guédiawaye ci 12e édition li nga xam te moom mooy xadaratu juma national bi nga xamante ni mu ko waxee léegi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine moo ci joxe woon ndigal ki nga xamante ni moom mooy njiitu Abnaaw Xadar Tidiane muy Serigne Mouhamadou Fata Sarr ñi ko ndigal laa ngi noonu ñi ko bés bi bu jotatee na ci taaliba Cheikh yëpp daje noonu la ñu doxantoo xool ñi nga xamante ni tey ñëw nañ ci bés bi ñu laaj leen seen xalaat jëm ci ki nga xamante ni moom mooy xadaratu juma national 12e édition bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah maam Babacar. yaay bokk ci Abnaaw bu fan. maa ngi bokk si Abnaaw Xadar Tidiane bu section Bargny. naka ngeen dundee seen bés bi tey mu tombeel 8 mars bés bi ni sargal jigéen ñi. fa tabaarakallah dunde ko am mbégte rek ak contentement boo xam ne amul fu mu yem fa tabaarakallah ñu di si profité l'occasion tamit di sargal mbooleem jigéen ñi parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli man akrama nisaa illa al karimu wa man ahaanahu illa al lainu yonent yàlla sallam dafa wax ne kii gën si nit ñi mooy kii gën si njabootam te man yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam maa gën sama njaboot képp ku téeral jigéen ku tedd nga képp ku doyal jigéen ku yées nga fa tabarakallah moo tax tey jigéen ñi ñu ngi ñay sargal di ñu màggal di ñu tatagal maanaam si bés bi xam ne dafa tombé 8 mars fa tabarakallah jërëjëf ayca ni mu ko waxee noonu la rek bés bi tey dafa ala doome ndax dafa tombeel bésu jigéen ñi muy 8 mars Omar Faye ñu xool quelques jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñi ngi fii teew ci li nga xamante ni moom mooy xadaratu juma national bi nga xamante ni waa Abnaaw na ko jagleel ko jigéen ñi mu tombeel li nga xamante ni moom mooy 8 mars Mame Boye ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax. bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin rahmaani rahim ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax a baax bañ ko fekkee waatee xol bu sedd rek lañ ci jëlee nag tubaar fakàlla ñu ngi ànd ak Fata rek te yàlla tax xol bu sedd rek lañ ci jëlee xol yi fees na del ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ne lii tiyaaba la fi ñu yeddu ci naaj métti na waaye yëguñu ko ndax xol bu sedd xol sedd na guy. bés bi tombeel seen bés yéen jigéen ñi muy 8 mars lan nga mën a dénk jigéen ñi. 8 mars xanaa ñu góorgóorlu rek góorgóorlu lu baax te topp diina bi ndax kenn amul dal sa diina nañ góorgóorlu lu baax ñii sëy nañu sëy te yàlla tax yar njaboot gi nan yar njaboot gi ñu yaru baax a baax a baax a baax ndax njaboot gi yarootuñu de dañ leen yar doom boo ko juree da nga koy yar ñun yar lañu xamoon waaye xale yi xamuñu yar ñu ngi bàyyi xale yi ñuy def lu leen neex te loolu dafa jaaduwul nan yar njaboot gi te góorgóorlu sëy jaamu yàlla ku ci ko jaamu rek di nga gis kii ba àq ba waaw. nanu yar ndaw ñi yarootuñu ni mu ko waxee léegi rek ci bés bi nga xamante ni tey ñoom jigéen ñi lan ko jagleel ànd seeg Weer Wi TV ñu doxantu rek xool ñi nga xamante ni ñoom tey teew nañu ci bés bi di 8 mars 12e édition xadaratu juma national bu Abnaaw Xadar Tidiane salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah. tur bi naka la. Ibrahima Diagne. Ibrahima Diagne ñu ngi lay nuyu di ziar bu baax. naka nga gisee bés bi tey. bés bi de sëñ bi niñ ko gisee xanaa sant yàlla rek am ci ñaari bénéfice le 8 mars ak xadaratul juma ñu boole ci ñaari bénéfice yoo xam ne maanaam daal kenn xamul daal mbir mi tolluwaayam fi mu nekk wax dëgg yàlla di ci sant yàlla rek di ñaan yàlla mu def ci jàmm ci réew mi. def jàmm ci Sénégal ak àddina bi yëpp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm nañ leen bu baax a baax wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na trop yal na ko yàlla yokk seen bi ba ngeen am ci lu ëpp seen njort ci barki yonent bi kontaan nañ trop macha allah liggéey bi rafet na leer na yal na yàlla def leen jàmm ñu nga jóge ba Kaolack ndangaan wallaay waa Kaolack organisation Kaolack suñ président nekk Abnaaw Xadaratu Tidiane nekk Lamine Diakhou coordonné Kaolack ak li ko wër ñun fa lañ jóge incha allah ci suba ba léegi nañu moom mi ngi jógee ba Kaolack donte sore na waaye teewul bés bi moo ko waral li nga xamante ni moom mooy xadaratu juma national bi tey double bénéfice la si jigéen ñi tey double bénéfice la ñu am ci li nga xamante ni moom mooy xadaratu juma national bi bés bi nag jigéen ñi lañ ko jagleel moo tax dañuy xool sunu yaay rek bàyyi leen dénk leen kàddu ñu sànnanteeg njaboot gi li nga xamante ni moom mooy ci bés bi. waxal rek benn la waxal rek benn. waaw tey le 8 mars di journée de la femme naa ma ne ko di sargal jigéen ñi rek di leen yokk ñu góorgóorlu nag ci diine ji
ndax si jigéen ñi ñoo yor diine ji nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax te tey su tey ji nga xam ne àjjumay Cheikh la na ñëpp ñëw ci xadara bi ñu ànd def xadara bu sell bu am kii bu am maire looy dawee micro bi nii. billaay dama koy daw maa ngi di ko daw. Pause xam nga TikTok léegi moom. kii TikTok la jëm. bu ma yóbbu TikTok mais bu yóbbu TikTok. maire bi gis nga mu dawee micro bi. micro bi daa daw micro bi daw micro bi. Cheikh Samb. ana kii El Hadj ñu boole kii bi.